sifflé waat na Fourrière Caatu Jolof ci Fourrière ngembo ngembu lu weex li Caatu Jolof féetali sunu wàllu ndeyjoor Fourrière pied gauche Caatu Jolof pied droit ñaari xale yi ñu ngi léewtoo ba léegi Fourrière ak Caatu Jolof ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu Caatu Jolof ak Fourrière bëre nañu 5 minutes mi-temps daal di ñëwaat dellu si waat nañu moom Fourrière ma nga noonu booy xool moom moo xaw a ëpp laf Caatu Jolof waaye ñaari xale yi da ngay ut ba xam ku nekk ay teg pexe ku nekk yaa ngay jéem pexe si sa morom waaye ñaari xale yaa ngi noonu Fourrière ak Caatu Jolof Fourrière Caatu Jolof ndaysaan mi ngi noonu Fourrière ak Caatu Jolof doon na ko jël njatt na ko batt na ko Fourrière jàpp na ngemb la ca gannaaw fii faw jël la am fii bu dee xale ay bërëkat lañu waaye li ma ci jaaxal danoo jege saaku yi Fourrière Caatu Jolof door na ko mu sigi ma ngi koy puus ngir mu génn doon na ko puus moom Caatu Jolof pour mu génn saaku yi waaye Fourrière bañ na ndeysaan Caatu Jolof Fourrière jàppante nañu ku ci nekk ngay jéem pexe Fourrière Caatu Jolof ndeysaan ndeysaan arbitre bi àtte nañ leen ngir ñu ñëwaat ci diggu géew bi ndeysaan ba tey arbitre bi sifflé waat Fourrière ak Caatu Jolof Fourrière Caatu Jolof yàgg na xale yàgg ca Fourrière a nga noonu moog Caatu Jolof Fourrière jam na ko gauche ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu arbitre a woowaat na leen ci diggu géew bi avertissement Fourrière ma nga noonu Caatu Jolof mi ngi jéem a dox door na ko droite Fourrière daw na jël ko jël bi baaxul Caatu Jolof bal na ko dëpp na ko sol Fourrière yeetu na ngemb waaye Caatu Jolof it am na ñaari ngemb ñaari loxoom jàpp nañu ñaari loxoom jàpp na Fourrière Caatu Jolof Fourrière Caatu Jolof ku ci nekk ngay jéem pexe moo ngi koy kal mu ngi koy door bëtt na ko oh Fourrière génnaat na
koy door ci suuf Fourrière ak Thiatou Djolof bëtt na ko mu bañ Fourrière weer na ko bopp bi loolu la ñuy wax ndengeñ bu saxee arbitre bi àtte ndeysaan Fourrière Thiatou Djolof Fourrière am na la muy séen arbitre bi ni Thiatou da koy door si bopp arbitre bi àttewaat na si waat nanu gannaaw ba nu bëree ñaari 5 minutes prolongation bi 3 minutes rek la Fourrière Thiatou Djolof ñu xool ndax dañ koy jeexal léegi wala Fourrière mu nga bëgg a jeexal bëri bi moom Fourrière ndax bërikat la kal na ko door na ko tànk bañ na Fourrière ak Thiatou Djolof Fourrière nu muy tànte nii lan la ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu Fourrière ak Thiatou Djolof jàpp na ko kal bu sori mu teggi kal wa Fourrière ma ngay jéem ay pexe bëtt na ko daan na ko sukkor bi na ko daan ko Fourrière daan na ko gone Grand Yoff bi da ko sukkor bi daan ko waaw fay naa la di la bégal wër billaahi wër ci lan nga ne waaw maa ngi sama rugg rek billaahi gaay lu ñu wax suul tànk yi waaw le 5 mai inshallah da nga bokk ci journée Albourakh bu waaw dama bokk waaw akal la maa kirigu waaw bari am nga combat xam nga loolu waaw lamb la rek affaire de góor yàlla la rek waaw naka la lay def booy jóg Grand Yoff yëpp topp sa ginnaaw bari ak âge bi fu mu toll non lu ma dund ak gaay la rek billaahi lu rafet lu ma dund ak gaay la rek barke Serigne Bamba billaahi xam nga gaay moom mooy loolu boo leen yëgee rek dañ lay yëg dama dem mais doon nañ fi dégg bari dafa am coow ak police wala non déedéet aw ma benn coow ay wax la rek gaay ñooy wax rek quoi mais yaa ngi say entraînement di waaj waaw maa ngi samay entraînement bu baax ngay wax lan sa adversaire waaw musul tàngee rek waajal rek billaahi mais est-ce que tamit yéen mbëri Grand Yoff su mel ni Bary keneen ak keneen Zarko mi ngi leen di bàyyi xel selon combat yi nga xamante ne moom lay jël mën nañ ne ñi muy jël seen ay adversaire la ñuy doon déwén wala après déwén. non loolu moom mënu ma si wax moom ndax vie privée moo ko waaw mais Zarko c'est normal sax mais instant yii nii moom dafa war a tabax la yaayam kër tabaxal paapam kër instant yàlla boo ko tëjalee wërsëg muy am loolu da ngay sant yàlla waaw. yow d'accord nga ci combat yi muy jël quoi. waaw su ko fayee lu ko jar gañ na ko jël mais soxla nañu roi bi quoi. wallaahi waaw.
yaa ngi ci tànk yooyu. waaw bilaay maa ngi ci tànk yooyu kay. ngay wala sa adversaire. waaw na suul tànkee rek barki alxuraan ne ngeen yaram mi. bilaay walaay combat bi nga am du yomb xam nga loolu. non affaire jàmbaar affaire góor la barki yàlla fii dara yombul. bilaay day liggéey may liggéey. waaw muy ut may ut yàlla yàlla defaral jàmm ba ñu jeeg si bis bi rek. ngay wax lan waa Grand Yoff. waaw ñu waajal préparé barki Serigne Bamba préparé lu wër bilaay. ñu lay jaajëf. waaw ñu lay béy wër. Fourrière. Fourrière. tey la tey. waxtu bi li si des bëreetul de. waaw ndam rek incha allah. lamb ji lu muy jeexee. bëre ba ak. bëre mais bu rayon bu xelal man ma door ko wàcc. Lamine Coach. Coach maa lay gisee. Coach maa man ngay xool.